أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq boolu nit defal ndimbal mbokk yi nu dikkaat ak yéen ci xaddiisu bis bi mu di xaddiisul yawm ni ki ni ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an abi hurayrata radiyallahu anhu an innabii sallallahu alayhi wa sallam qaal sarru taami taamul walima yumnauha man yatiha wa yudaa ilayha man yabaaha wa man lam yujibi daawata faqad asa allaha wa rasulahu rawahu muslim. Abu Hurayra yal na yàlla dolli ko ngërëm jële na ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yonante bi ne sarru taami ñam yi yées ci ñam yi gën gaa yées ci ñam taamul walimati mooy ñamu ceet yumnauha def na ko tere man yatiha ka koy dikke wa yudaata def woo ilayha jëme ci man yabaaha ka koy bañ wa man lam yujibi daawata koo xam ne wuyul woote ba faqad asa allaha mooy na yàlla wa rasulahu ak yonenteem. mbokk yi xadis bi dafay ŋàññi woote xewu ñamu ceet waaye wa muy ŋàññi mooy woote nga xam ne ña koy woote dañuy woo ña woomal am waaye ña nga xam ne dañoo loru yittewoo loolee ñu leen koy xañ. ni nu ko miine léegi def na gis xeeti ceet kon a xam ne ci sant yàlla la siiwal itam la nga xam ne am na ci diggante ñaari way dencante muy dagan nga am seen ñoom siiwal ko ñu xam ne ñii kat ñuñ maye lañ ci lu dagan waaye itam muy mbégte bu boobaa nag woote ga mën naa doon woote goo xam ne la nga fay def ci xéewal amul ñoo koy xañ ak ñoo koy jox ñëpp koo xam ne ñëw na ca rek gannaaw ba nga wootee bul ko xañ ca la nga xam ne woote nga ko ci ñam woowee. mu mel ne nag dañuy miin am ñu lu ci bare dañuy woote seenu ruqale wala seenu barab ñàkk ko ba nga xam ne day am ñoo xam ne ñoom lañ cay xajal ñu tàbbi am ñoo xam ne buñ dikkee dañ leen koy xañ nga xam ne amaana dañuy yitte woo loro lool waaye ñu xañ leen ko loolee nag lu xaddis bi ŋàññi la. kon bu wuuteeg loolee nga xam ne woote nga moom woote nga rek woote nga dëkkandooy woote nga ku ñëw rek la ngay def nga jox leen ca ci ñam woowee loolee wàññiwul dara boo xamee ne nu ko njëkk a waxee la demee rek waa xaddis bi loole la ŋàññi te mooy la ca yées. ñu bàyyi xel nag buñ ko wootee wuy jigi moom lu war la jamono boo xamee ne xam nga ne dara luy jege ci mooy amu fa luy naqar yàlla amu fa boobaa wuyu ji ko waaye yow mooy woote nga bàyyi xel ne itam woote ga moom amul ne da ngay woo ñi am di ñàkk woo ñi nga xam dañoo ñàkk loolee yow jullit bi nanga ko moytu xam ne boo ko defee rek loolee kat lu xaddis bi ŋàññi la lu yées la teyit lu bon la. kon bu xaddis bi ne ñam bi yées ci ñami mooy ñamu walima muy ceet boobaa nag yées ga mooy nii nu ko waxee nga xam ne da ngay woo ñi woomal am nga xam ne loolee kat ñam woowee tawu leen jëfewu leen ña nga xam ne itti woo nañ ko ngir ne dañoo loru ñu aaje woo lañ nga leen koy xañ loolee lu bon la lu yées la baaxul. yàlla na yàlla defal tawfiq defal ndimbal in uridu al islah mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.